asalaamaaleykum borom laaj bi bayit la indi sëñ Tuubaa waxe ne ilayka qad tubtu min qawli wa min amali wa min jamii allazi qad kuntu axtaaru yi sëñ bi waxe ne yow suñ boroom maa ngi wëlbati ko jublu ci yow di tuub sama wax ak sama jëf ak lépp loo xam ne nekkoon naa di tànnal ko sama bopp maa ngi koy tuub muy laaj nag mu ne jan wax lay tuub ak jan jëf lan ak lan la tànnoon te bàyyi ko ba di ko tuub laaj bu am solo la Sëñ Tuubaa dana tuub na ay waxam ak jëfam ak lépp lu mas di tànnal boppam di Sëñ Tuubaa di tuub bàkkaar lañ ci xam waaye ban bàkkaar dañ ne xasanaatul labraar yi sayyiaatul muqarrabiin li rafet ci labraar yi labraar mooy gaa yi yàlla ñu baax yi jëf ju rafet ji ñu jëf ba naw ko ñaaw téef la ci ña jege yàlla dëgg li Sëñ Tuubaa di tuub noonu la demee moo de maqaam bu mu toll ni nga xamee ne waaye yàlla ni Limaamul Junayd di waxee ne bu nit jublu woon ci yàlla téeméeri at walbati ko xefiinu bët rek dana perte ci xefiinu bët woowu lu ëpp li mu amoon ci téeméeri at yi maanaam yàlla loo ko gën a jege rek sa lépp di gën a am valeur sa benn seconde mooy ëpp junni at jaamu yàlla keneen ku agul ci martaba boobu weesu gi nga xam ne nag moom la ñuy weesu fa ñu toll woon bu ñu geesoo seen gannaaw dañuy xeeb la wéyoon ba rus ba wan ne suñu borom teggi ni yi war ci suñu diggante moom joxuma ko lu mel noonu lay tuub minute bu ñëw seconde bu ñëw mu yokk ci boromam loo xam ne xel mënu koo xalaat loo xam ne moo ëpp fuuf la mu amoon ci li mu mas a jaamu yàlla ba bu muy toll foofa bu geesoo gannaawam gis ne fii toll woon na fi day am kersa rus goo xam ne moom lay tuubaat moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax innahu la yuxaanu ala qalbi fa astaghfirullah fi lyawmi 100 marratin leer yi dana muur sama xol ba benn bis rek ma di ci tuub téeméeri yoon maanaam yokk muy yokk ci borom gaaw muy gaaw bu geesootee gannaawam xam ne fii la toll woon borom nii la ko doon jaamoo nii la ko doon màggale nii la ko doon joxe teggin daf koy weesu wasu boo xam ne loola daf koy jàppe muy bàkkaar ba di ko tuubaat loolu mooy inna liyaghfira laka llaahu maa taqaddama min dhanbika wa maa ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdika siraatal mustaqiima gis ngeen ci xasida yi ba taa yi ne Sëñ Tuubaa suñu borom lay tànnloo tuub na lépp lu mas a tànnal boppam ba suñu borom rek lay bàyyi moo koy tànnal lépp gedd na foñ na sànni na wacc na lépp lu mas a tànnal boppam li ko yàlla tànnal rek ci la jàpp boolewu ko dara te dootu ko booleeg dara ba mu koy fekki kon laaj boobu. asalaamaaleykum borom laaj bi bayit la indi Sëñ Tuubaa waxe ne ilayka qad tubtu min qawli wa min amali wa min jamii allazi qad kuntu axtaaru yi sëñ bi waxe ne yow suñ boroom maa ngi wëlbati ko jublu ci yow di tuub sama wax ak sama jëf ak lépp loo xam ne nekkoon naa di tànnal ko sama bopp maa ngi koy tuub muy laaj nag mu ne jan wax lay tuub ak jan jëf lan ak lan la tànnoon te bàyyi ko ba di ko tuub laaj bu am solo la Sëñ Tuubaa dana tuub na ay waxam ak jëfam ak lépp lu mas di tànnal boppam di Sëñ Tuubaa di tuub bàkkaar lañ ci xam waaye ban bàkkaar dañ ne xasanaatul labraar yi sayyiaatul muqarrabiin li rafet ci labraar yi labraar mooy gaa yi yàlla ñu baax yi jëf ju rafet ji ñu jëf ba naw ko ñaaw téef la ci ña jege yàlla dëgg li Sëñ Tuubaa di tuub noonu la demee moo de maqaam bu mu toll ni nga xamee ne waaye yàlla ni Limaamul Junayd di waxee ne
bu nit jublu woon ci yàlla téeméeri at walbatiku xefiinu bët rek dana ñàkk dana perte ci xefiinu bët woowu lu ëpp li mu amoon ci téeméeri at yi maanaam yàlla loo ko gën a jege rek sa lépp di gën a am valeur sa benn seconde mooy ëpp junni ati jaamu yàlla keneen ku agul ci martaba boobu weesu bi nga xam ne nag moom la ñuy weesu fa ñu toll woon bu ñu geesoo seen gannaaw dañuy xeeb la wéyoon ba rus ba wan ne suñu borom teggin yi war ci suñu diggante moom joxuma ko lu mel noonu lay tudd minute bu ñëw seconde bu ñëw mu yokk ci boromam loo xam ne xel mënu koo xalaat loo xam ne moo ëpp fuuf la mu amoon ci li mu mas a jaamu yàlla ba bu muy toll foofa bu geesoo gannaawam gis ne fii toll woon na fi day am kersa rus goo xam ne moom lay tuubaat moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax innahu la yuxaanu ala qalbi fa astaghfirullah fi lyawmi 100 marratin leer yi dana muur sama xol ba benn bis rek ma di ci tuub téeméeri yoon maanaam yokk bi muy yokk ci borom gaaw bi muy gaaw bu geesootee gannaawam xam ne fii la toll woon borom nii la ko doon jaamoo nii la ko doon màggale nii la ko doon joxe teggin daf koy weesu woosu boo xam ne loola daf koy jàppe muy bàkkaar ba di ko tuubaat loolu mooy inna liyaghfira laka llaahu maa taqaddama min dhanbika wa maa ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdika siratan mustaqiman gis ngeen ci xasida yi ba taa yi ne sëñ Tuuba suñu borom lay tànnloo tuub na lépp lu mu mës a tànnal boppam ba suñu borom rek lay bàyyi moo koy tànnal lépp gedd na foñ na sànni na wacc na lépp lu mu mës a tànnal boppam li ko yàlla tànnal rek ci la jàpp boolewu ko dara te dootu ko booleeg dara ba bu koy fekki kon laaj boobu salaamaaleykum borom laaj bi bayit la indi sëñ Tuba waxe ne ilayka qad tubtu min qawli wa min amali wa min jamii allazi qad kuntu axtaaru yi sëñ bi waxe ne yow sun boroom maa ngi wëlbati ko jublu ci yow di tuub sama wax ak sama jëf ak lépp loo xam ne nekkoon naa di tànnal ko sama bopp maa ngi koy tuub muy laaj nag mu ne jan wax lay tuub ak jan jëf lan ak lan la tànnoon te bàyyi ko ba di ko tuub laaj bu am solo la Sëñ Tuubaa dina tuub na ay waxam ak jëf ak lépp lu mas di tànnal boppam di Sëñ Tuubaa di tuub bàkkaar lañ ci xam waaye ban bàkkaar dañ ne xasanaatul labraari sayyiaatul muqarrabiin li rafet ci labraar yi labraar mooy gaa yi yàlla ñu baax yi jëf ju rafet ji ñu jëf ba naw ko ñaaw téef la ci ña jege yàlla dëgg li Sëñ Tuubaa di tuub noonu la demee moo di maqaam bu mu toll ni nga xamee ne waaye yàlla ni Limaamul Junayd di waxee ne bu nit jublu woon ci yàlla téeméeri at walbatiku xefiinu bët rek dana ñàkk dana perte ci xefiinu bët woowu lu ëpp li mu amoon ci téeméeri at yi maanaam yàlla loo ko gën a jege rek sa lépp di gën a am valeur sa benn seconde mooy ëpp junni ati jaamu yàlla keneen ku agul ci martaba boobu weesu bi nga xam ne nag moom la ñuy weesu fa ñu toll woon bu ñu geesoo seen gannaaw dañuy xeeb la wéyoon ba rus ba wan ne suñu borom teggin yi war ci suñu diggante moom joxuma ko lu mel noonu lay tudd minute bu ñëw seconde bu ñëw mu yokk ci boromam loo xam ne xel mënu koo xalaat loo xam ne moo ëpp fuuf la mu amoon ci li mu mas a jaamu yàlla ba bu muy toll foofa bu geesoo gannaawam gis ne fii toll woon na fi day am kersa rus goo xam ne moom lay tuubaat moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax innahu la yuxaanu ala qalbi fa astaghfirullah fi lyawmi 100 marratin leer yi dana muur sama xol ba benn bis rek ma di ci tuub téeméeri yoon maanaam yokk bi muy yokk ci borom gaaw bi muy gaaw bu geesootee gannaawam xam ne fii la toll woon borom nii la ko doon jaamoo nii la ko doon màggale nii la ko doon joxe teggin daf koy weesu woosu boo xam ne loola daf koy jàppe muy bàkkaar ba di ko tuubaat loolu mooy inna liyaghfira laka llaahu maa taqaddama min dhanbika wa maa ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdika siratan mustaqiman gis ngeen ci xasida yi ba taa yi ne Sëñ Tuubaa suñu borom lay tànnloo
tuub na lépp lu mas a tànnal boppam ba suñu borom rek lay bàyyi moo koy tànnal lépp gedd na foñ na sànni na wacc na lépp lu mas a tànnal boppam li ko yàlla tànnal rek ci la jàpp boolewu ko dara te duutu ko booleeg dara ba mu koy fekki kon laaj boobu